nuyu naa leen bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ñoo toog di seetaan BZ TV tey nag amaat mbégte ak contentement ñëw fi nga xam ne rek mooy seen émission Asta Time comme ni ma ko baaxoo di ko defee chaque jour di dem di leen lokkati li nga xam ne ñooñ ngeen bëgg ñu daal leen teg ci plateau bi ñu waxtaan ak ñoom tey ma daal di ñëw fekk si fi benn producteur fi nga xam ne rek mooy diwaanu Nord Foire fas yéene dalal ko ci plateau Asta Time ñu fas yéene pelloo waxtaan leeral lu bëri loo xam ne rek mu ngi lëndëm Matar Wali nuyu naa la. waaw Asta maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare di yaar waa BZ TV. di la ñuy ziare bu baax a baax. voilà comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek ci nuyoo bi nee naa la tey producteur bu mag laa dalal fi nga xam ne rek mooy plateau Asta Time muy Matar Wali tey Matar Wali su ma la waxee kii Matar la may wax. waaw Matar Wali moom mooy jeune boo xamante ni di jël di liggéey ci wàllu producteur. di liggéey ci lu bëri. di jàppale artistes yeeg yooyu noonu lu ci mel ni jeune talent yi lañ ma gën a xamee. ma la ñuy jàppale di la ñu prouver. di la ñu liggéeyal ci wàllu mbir mu bëri ba muy wàllu événementiel ak ci lu bëri daal. mu mel ni ku dégg tur bi dafa ëmb ñaari tur muy Matar teg ci Wali yaa ngi wax léegi da ngay jàppale ay artistes waaye balaa nga ñëw ci loolu dama lay laaj rek lan moo indi Matar Wali. Matar Wali bi lu ko indi ci fan su Wali ñu gis ma rek. fekk ma doon liggéey ci producteur beeg yooyu noonu. ak photo yeeg yu ñu gis ak yooyu noonu ñu naan ni kii de comme Wali léegi ñoom ñu tuddee ma Matar Wali. léegi nag tur boobu dem ba law mënatuma koo téye. ma jël ko léegi duppoo ko. ndax nag tamit nag duppoo tur koo xamante ni tamit nag ko Sénégalais yi bëgg tamit aussi. dafa neex. ma jël ko nag gën ko tippoo. gën koo bëgg. mu nekk Matar Wali yaa ngi wax léegi ci dugg si bi que ni da ngay produire ay artistes te it ñuy gis artistes yi bari da nga leen daan tëgg li nga xam ne mooy ay soirées sénégalaises ci ay boîtes ci mel ni ay Parcelles Assainies ay Ravin fu nekk rek yaa ngi doon tëgg ay jeunes talent ñu bëgg xam yan artistes nga jot a produire. artistes yi ma jot a produire nag mën naa la wax bëri na loolu ndax fii ci Sénégal mën naa la wax. artistes yi fii door yu bëri am nañu si ñoo xam ne ñu si bëri ñu ñuy dégg. yàlla def na ni tamit aussi am na fu ma jaaree ñoom tëggal naa leen événement. fi mun naa la boîte yi nekk Sénégal fi yëpp tëgg naa ko. Grand Théâtre rek laa tëggagul woon te 1er janvier bii ni laa waroon tëgg Grand Théâtre. ak kan ak Sorano woon ak ñu nekk sama label ñoom Mame Cheikh Niang. ak ñu nekk ak ñeneen ñu nekk ci label bi. ñoo xamante ni sa label bi nu mu tudd. muy Matar Gentleman Production la tudd. Gentleman Production mu mel ni producteur mag nga yor sa maison de production. donc ñu gis la plupart maison de production day produire ay artistes yu bëri. comme yow di nga koy defee mais est-ce que sa tur bi handicapul tuuti sa maison de production bi ndax boo nee Matar Wali dafay leeral directement que ni da nga féetoo ci Wally Ballago Seck donc est-ce que du dina andil ay handicap tuuti sa liggéey. waaw dina métti loolu parfois lu muy méttee moom mooy lan ndax am na ñu bëri ñoo xamante ne nii soo gisee affaire bi gën a yéex nii sax. loolu tamit ci la ndax ñu bëri su ma leen daan liggéeyal ba ay artistes yu mag yi ngay dégg fii ci réew mi. daa bëggoon leen liggéey ak man mais non fondement bokk ak Wally. artistes yu mel nag ñan si. non c'est que xam nga bëgguma tudd tur. non Matar waxal rek nag fi Asta Time la lépp day leer. non dëgg la mais c'est que xam nga rek. bëgguma tudd tur aussi. loo xamante ni mel ni dara la ak yooyu noonu. artistes yu mag a mag yoo xamante ni Wally daan nañ ko tëkkaleeg ak moom. daan leen ma woo téléphone ñu ne nu ma bëgg liggéey ak man. du benn du ñaari yoon ñu koy def. ñu may woo téléphone ñëw ba sama place. ñu ne ma ne maa bëgg Matar Wali nga ñëw ñu liggéey. mais da ngay dindi Wally Seck bi. ma ne leen non mënul nekk parce que man alalu àdduna jaraluma dara. nit moom lépp looy liggéey sa àdduna rek. te su jiiti lay xaalis rek. nit ñi ñu lay bàyyi xel sax dañ naan kii de mooy loolu. mais man du ma jëfee noonu quoi. man lépp lu may jëm man maa gëm sama bopp. lépp lu muy liggéey sama àdduna rek. lépp rek dafay fekk ma gëm sama bopp. ba ci ànd ak di liggéey sama bopp. te kenn jàppale man maay jàppale sama bopp. lépp lu ma am ginnaaw yàlla yonent bi. man maa ko liggéey sama bopp defal ko sama bopp. lépp lu am yaakaar liggéey sa bopp kon lan mooy sa relation ak Wally Ballago Seck. Wally Seck jegeente ngeen. waaw moom mun naa la wax sama xarit la. mais loo ci xamul gëj naa fa. parce que soo gisee ma gëj fa moom moo tax. bëgg a liggéeyal sama bopp. mais du leneen mais Wally su ma gisoon dina xam ne kan mooy Matar Wali. xam na ma bu baax te looloo nekk l'essentiel. ñu si bëri soo gisee ñu mën a xeex. ñuy nekk yaa ma gën a di ma xeex di ma def yenn. affaire dafa am xeex seen biir. non miir bi dafa am ay xeex. dañuy naan ni kii de rakk Wally la wala mbokk Wally la ak yooyu noonu te yàlla xam na ni bokk ma ak dara Wally Seck. Wally Seck sama waay kese la kon mu nekkee waay ñeneen ak ñeneen.
noonu la demee. ñoo ko déggandoo waagaan tubaarkàlla loolu li muy wax nii rek mooy gëm sa bopp maanaam dafa bëgg demal boppam jàpp yoonu boppam du ko teree nekk xaritu Wally Ballago Seck waaye li mu gëm mooy bu demalee boppam bu soobee yàlla ci kattanu yàlla day egg waaye ñun waa BGTV it ñu ngi lay ñaanal nga eggal ak sa sago yàlla teg la fi producteurs yi gën a mag ci réew mi. mais Matar ba tey dañuy ñëw ci li nga xam ne rek mooy sa wàllum liggéey yaa ngi lim léegi ay Mame Cheikh Niang muy rakk Ndongo Lo ñu gis ko bu yàggul dara nga daal di koy tëgg ñu bëgg nga ñëw ci yeneen artistes yi nga xam ne ñoom nga nekk di liggéeyal. ku fi mel ay ñoom la Laye Tall Bébé Laye itam ñu nekk Géejawaay. ak Tafa Seck. tam woy Yande Mburo. artistes yi bëri na. franchement su ma fi dul lim fii ba suba ndax ci label bi moom mun naa la wax moom. artistes jeunes yu bëri ñoo si ba ay jàngkat sa ñoo ngi ci. mel ne Lamp Seck bi ngay dégg. mu ngi ci te ñoo ngi waaj album bu ñuy waaj a génnee ci màggal Touba bi. mais album bi dañuy génne ñaari clip ñaari son. yoo xamante ni ci koor gi lay demee incha allah rabi di ngeen gis bientôt exclusif yi mu daw ci réseaux sociaux Gentleman Production incha allah Matar ba tey duñ jógee ci Wally Ballago Seck ñu bëgg la xam instant bi nii comme yow yàgg nga ak moom xam nga ko démb xam ko tey te it ñu ñaan yàlla nga xam ko ëllëg ak gannaaw ëllëg du dëgg waaye performance bi Wally nekk instant bii nii Wally ni mu toogee ci kaw artistes yi teesoo bis bi est-ce que yow loolu bett na la ci Wally yow mi nga xam da nga yàgg ak moom. non bettu ma ci moom xam nga la moo tax bettu ma ci moom parce que moom lépp lu mu def rek da koo liggéey parce que dafa nangoo liggéey Wally ku ko xam-xam nga ne ci liggéey la ko xamee ak gëm boppam fii fu mu yegg nii tey jii du kenn koo xam ne ku ko si jàppale la dafa gëm boppam jàppali liggéeyal boppam jàppali boppam ba yegg tey fu mu yegg Wally fu mu demee ba tëgg Bercy tëgg ay stade fu ne ci àdduna ba Gambie bi rek moo ci mujj rek. voilà Gambie bi ñu gis Gambie bi am na maanaam lu ma mën a wax rek mooy Sénégal genn wàll gi yëpp demoon nañ Gambie. yëpp a demoon te it am na benn problème bu fa xew mooy problème wu 10 000 euros yi. voilà problème boobu yow lu ci xam. Wally mujjee na ko leeral sax. après defoon na interview. bu mu defee interview mujjee na ko leeral. ne ne kooku da ko convoqué woon bu mu ko convoqué woon après. mujjee na ko fay mu delloo ko ak yooyu noonu mooy loolu voilà mu delloo ko ak yooyu noonu waaye tamit Matar showbiz bi yaa ngi ci showbiz bi nga yor maison de production mais mu mel ni showbiz bi saf na sàpp ndax for naa ci yow béykat ni waa Subatel lañ lay woo di la menacer ñoom tamit muy benn label boo xam ne ñoom tamit dañu produit ay artistes yàgg waa Subatel lu xew dëgg la ñoom woowoon neen ma temps yi fekk damaa defar benn interview ak benn site léegi bu ma defee interview ak benn site xëy na lu ma leen wax moom moo leen touché ñu nekk ci ñoom. yow lan nga leen wax. mais man lu ma leen wax aayul dama leen wax loo xamante ni nii pour rek ñu dellu siwaat ci lu ñu nekk baaxul moo ñu dellu siwaat nekkaat lépp benn nit doo liggéey nit di ko pousse ci kaw nit. loo xam ne dafa rafetul. yow ki la woo ki la woo di la menace bi mu la wooyee lu mu la wax. daf ma woo di ma saaga. di ma wax lu ko neex lu ko saf. dinaan man ni ñun Subatel ñu duñu ragale yooyu noonu man moom ku ma xam ne xam nga ni man. mais est-ce que yow leer na ni waa Subatel la. mais moom loolu la wax ñun ne ñun la waa Subatel. waxul tur. ñun la waa Subatel wax lu ko neex saaga ma déglu ko fa neex ma coupé sama téléphone ndax. est-ce que yow bi ñu coupé sa téléphone ku ne xam na ni label Subatel Matar Diop Subatel moom mooy PDG bi est-ce que yëkkati nga sa téléphone wala nga déplacé wu dem ba ci Matar Diop ne ko say élément ñi ngi may woo di ma menacer pour am ci lu la leer. non jaru ko xam nga moo tax jaru ko. parce que dëgg la yor naa numéro Matar Diop Subatel ñu nekk Subatel foofu noonu ñu bëri ay ñoom The Best ñu ñëpp yor naa seen numéro. mais daf ko jarul comme ça nii di woo nit ki naan ko lii ndax xam naa ni carrément ñoom su ñoom la. ndax nit fu mu yëkkatee numéro téléphone am. di la woo téléphone di la menacer wala di la wax yéen nii naan la fu la jàpp ak lii ak lii man loolu tiituma ko. est-ce que dem nga ci yoon comme dañ la menacer. mais defoon naa porte plainte par X bu ma defee porte plainte par X bàyyi noonu mu sedd. ndax après yàggul woon dara doxoon naa côté bul saxo bi noonu. bu ma doxee côté bul saxo bi noonu am na benn gaañ. fekk maa ngi loon sama benn waaye côté boobu am ko ma fa seet côté télémusique noonu. léegi ma awoon noonu di dox noonu di waxtaanaale moom. am kenn ku jéggi tali. naan ma yow laay wax soo bàyyiwul Subatel jaar fu ñëw. côté Bulu Saxo boo waxee loolu day mel ni ba tey menaces yi day jógee côté Subatel parce que côté Bulu Saxo ku ne xam na ni label The Best foofu la nekk. te mooy label mooy studio waa Subatel donc yow li ngay wax ni lu garaaw la. man yàlla xam na ko. maa ngi soog a xam ni sax seen label sa foofu la nekk ndax man lijjantiwuma xam nga ñoo lijjantiwul ñoom. wax dëgg yàlla doo lijjanti seen label fu mu nekk ak fu mu nekkul. barke maam Cheikh Fall maa ngi koy soog a xam nii sax. ma romb naa kenn ñëw jéggi tali bi wax lu ko neex wax lu ko saf mooy loolu sama copain mu ne ma nii bu ko faale leen dem yooyu noonu. ma ne ko nii ay gaañ gis nga man.
du ma ragal du ma dellu ginnaaw gis nga man ay menaces yi nii yëpp ñu ngeen ñu menacé. loolu dafa fekk ñu ñoom ñoom dañuy ragal wala dañuy tàppat. ak ñi ngeen ñu côté bi yooyu noonu. man comme xam ne ni man du ma dellu ginnaaw. man gis ma nii rek mais su 10 personnes taxawoon sax du ma dellu ginnaaw. ndax man wóolu naa sama bopp xam naa bu baax man maay kan mais affaire menacé gi yëpp jar ko. nit nag kenn ku ne liggéey sa liggéey moom moo gën. ni ñuy def ni amul benn sens. man lu ma ko wax mun naa ko waxaat répété waat ko fu mu munti li teg ci émission bu mu munti doon. man dama fay delluwaat. foog naa ni waagaan comme li may wax chaque jour rek showbiz bi mi ngi gën a doy waar ndax comme li ma koy waxee instant bi ñun sax ñi nga xam ne ñooy présentatrice dañoo am problème parce que tey boo tuddee diw ñii ne fii nga far ñii ne fee nga far or que faroo fenn kenn ku ci nekk rek sa bopp ngay liggéeyal mais bu dee ay label ak label di menacante loolu dafa doy waar showbiz bi war nañ ko xoolaat bu baax a baax waaye dama jógee foofu ba léegi parce que may yàggul dara ku ne gis na ci internet de scandale ma taal ak Omaro la mooy seen problème réel. laa ko doon sargal benn événementiel. léegi bu ma ko doon tëggal benn événementiel léegi ma ko doon kii foofu noonu. benn sargal foofu noonu. léegi bu ma ko sargalee ba pare ma jëndal ko jasneer yóbbul ko ci bureau yëkkati xaalis jox ko def ko ba mu naaj daal. comprends nga comme nit teraanga fi muy defee rek nit moom su la waxee nii diggu public. wax sama bakkanu doom dinaa la may terrain 250 mètres carrés ci wet aéroport Diass nit kon li nga ko mën a fayaatee moom mooy lan. maanaam dafa taxaw ci kaw chaîne bi. def promesse si waat ci bakkanu doom mi dalay may terrain lieu cité lieu bi nga xam ne moom la wax la koy daggal. muy wetu Diass. mu ne ma nga dend ak aéroport bi mu ne ma foofu noonu naa fa may ci terrain 250 mètres carrés léegi bu mu ko waxee léegi après mooy loolu ma ñu invité ma pour te dire. man site yi sax ñu si bëri ñu si xam ñu bëri xam nañ ni man damay daw ci site yi. dëgg la ñun sax balaa ñu laa am metti na. parce que damay nekk di liggéey. man liggéey man moo ma gën a ñor ñi nekk si réseaux sociaux yi di wax lu ñor ak lu ñorul. mooy loolu mais parfois dafay baax ñu lay invité ngay leeral yenn yi. pour nit ñi di xam. ndax parfois. nit patt gu metti dem moom bu yàggee ñu teg la tuuma bi dëgg la. parfois da ngay toog fenn ñu naan la nii ay waay yow diw ne leen yow andi terrain bi lii ak lii. nga ne ko diw de joxaguma ba tey terrain bi xëy na daan na muy xaar. te pour te dire émission bi lu rafet laa ko si rek laa ci wax. waxuma ci lenn loo xam ne lu aay mais après Omaro dafa jël affaire bi mooy loolu mais da ko metti mu bloqué ma ci réseaux sociaux yëpp man. mu bloqué la via WhatsApp et tout man loolu noonu yàlla xam na ni barke maam Cheikh Fall loolu def ma dara. loolu def ma dara parce que man. dafa la bloqué rek woowu la wax la dara. dafa ma bloqué rek dafa vu affaire yi bloqué noppi mooy loolu. man. sama bopp daal laa gëm daal mais ay terrain yooyu noonu borom karaw lu ñuul moom. ñàkkul dara moom ci àdduna moom. dëgg la ndeysaan foog naa ni ñi nga xam ne rek ñoo nekk di seetaan li nga xam mooy BGTV rafetoon na digganteem ak Omaro ba moom mu jël li nga xam ne mooy bésam tuddee ko Omaro sargal ko Omaro tamit xolam sedd ci loolu ba mu ne def ko promesse boo xam ne neen dina ko teralee lii même budul teraanga yi sax ñi nga xam ne mën na ci dox tànk jàmm rek nañ jug dox ci tànk jàmm ndax diggante bu yàqu moom kenn ñaanu ko yàlla ci réew mi nañ ko gër jug defar ko ba mu baax incha allah man de lu ma ci mën dinaa ko ci def man Asta waaye rek du ma jóge foofu ndax Matar ku ne xam na ne producteur nga jege nga Parcelles jege nga Grand Yoff jege nga li nga xam HLM Grand Médine te jamono ji ku ne xam na li def buzz ci réseaux sociaux yi muy danseuse aussi di Diop ki nga xam ne rek mooy Ndeye Ndiaye Banaya mu nekk sa sœur nga yàgg koo gis yàgg koo suivre et tout ñu bëgg rek nga ñëwal ñu ci loolu tuuti wax ñu lan nga xam ci Ndeye Ndiaye Banaya. Ndeye Ndiaye Banaya wax dëgg yàlla dara ñëw samay événement moom ak waa famille ñëpp. ndeysaan. dañuy jékki-jékki rek ñëw ba ñu ñëw ba foofu noonu. mun na wane ni man star la ak yooyu noonu du ko wane. day ñëw mu ne Matar Wathie dama lay daggal. dama ne ko noonu Ndeye Ndiaye duggal ma ne non damay dagg. def yi fu VIP yi fu noble aussi. comprends nga beneen bu ci topp aussi gis nga nit doomu aadama jigéen rek la mën a doon. doomu aadama du mat. doomu aadama matul. nit day juum. nit lu mu métti rek. bul jël lépp rek yaa ma gën a xam di ko. toog ci réseaux sociaux bi di ko xas. jël ay vidéo di ko wélu partage dëgg la. am na loo xam ne dafa rafetul. pour te dire vidéo bi mu ma ko njëkkee gis. dama noo ma ko njëkk a wan sax mu ma ko njëkk waaw avant affaire bi. di am ak yooyu noonu di siiw. nit ñi ci jot ak yooyu noonu si neen ma ko envoyé ci benn groupe. ma duggoon ci benn groupe yooyu noonu rek am nga mën a waxtaan njëkk-jékki sànni ko fa ak yooyu jour boobu pour te dire laa quitté groupe ba. jour boobu pour te dire laa quitté groupe bi parce que man lu ñaaw
fu ñu koy defee wala fi ngay kii man du ma ci dugg aw ma jot yooyu noonu comprendre nga beneen ba ci topp man sama gis-gis mooy dafa juum te jigéen ni mu bon bon rek moom moo ñu jur te nit dañ koy suturaal àdduna am benn solo te Ndeye Ndiaye dafa nekk ci yoon aussi mu nekk ci yoon bu baax boo xamante ni ñëpp ñoo ngi koy bàyyi xel àdduna koo wax mu ne la Ndeye Ndiaye Ndeye Ndiaye Ndeye Ndiaye dëgg la ndax ñëpp ko bëgg artistes yi ñëpp ko bëgg pour te dire jour boobu noonu affaire bi balaa ma doon am Gambie Wally Seck bi la ñëwoon pour fekk si Wally Seck bi foofu la ko fekk si la moo tax mu ñibbi si waat mu jéewu sa fekk si Wally bi kon am na loo xamante ni dafa ñaaw nit ni mu bon bon rek dañ koy suturaal jigéen noo ko war di suturaal te moom naanaan la nit du soxor lépp rek loo gis si àdduna rek noonu la da ngay gis noonu ku la gën a jege rek moo la def yenn nii te Ndeye Ndiaye dafa nekk jigéen ju baax amul benn problème nit nag kenn matul ci àdduna juumte day am dëgg la def na ko mais juumte day am ndax vie privée am la lu mu bon bon rek nit moo kenn ku ne sa vie privée suñ ko noonu yuli pande ci dëkk bi rek dootoo jara ci dara ci àdduna jamonoy gerte caaf la sax na ko boo xamul ku ne yaa ngi yee kon nag nit nañu war a di suturaalante nit ki ngay yéenante nit ki jàmm mooy loolu ëpp solo daal sama gis-gis man nag li ma ciy wax rek du ma la ci laaj ba jug te man du ma ci wax ndax Ndeye Ndiaye Banaya siste la Ndeye Ndiaye Banaya xarit la Ndeye Ndiaye Banaya mag la mu nekk artiste nekk ci showbiz bi ma xamal ko rek dul baax ouverte su la gisee day daw asta songu la waxtaan kafoore ñoo bokk fii jëndee cheveux man ak moom bu ma fekkee boutique boobu day mel ni ñun ñoo fanaanoon démb ci guddi yi day këf ambiance wala sa avis sax da koy soxla ci greffage bi muy jënd dala naan diw bii baax na bi su ma ko defee dina ma jàpp ba tabaski bi ma lay wax moo mujj donc may waxaat rek sénégalais encore une fois en tant que jigéen nañ ko baal te jéggal ko te xam ni dafa juum xel matul bu démb doon tey moom Ndeye Ndiaye du ko defaat bu démb doon tey du répété waat li mu def leçon la rek ci viom xanaa rek di ko wax ngeen baal ko jéggal ko mu nekk xale rek mu continuer li nga xam mooy carrière am ndax kat bu dee benn fan sax mi ñu ko daan bégal ci chaîne yi bu dee benn fan sax ku ne dégg na turu Ndeye Ndiaye Banaya encore une fois par ma voix maa ngi ñaanal Ndeye Ndiaye Banaya sénégalais yëpp nañ ko baal ak rek te yàlla tax Matar ñu bàyyi la rek nga wax li nga xam mooy sa kàddu gu mujj ci li nga xam mooy émission Asta Time amoon nañ mbégte loolu nag dalal ci plateau bi franchement ku baax nga non man maa gën a kontaan franchement kontaan naa ci yéen yow mi def déplacement ak waa BGTV yéen ñëpp maa ngi leen di ziare di leen nuyu di kontaan loolu tamit aussi xam ne nag fii nag man mooy sama site fii laa bëgg te fii laa taamu mooy dëgg sax nag fii nii daal mooy bu baax bi lay xoyam maa la ko wax man daal lépp laa luy sama événement léegi bàyyi naa site yëpp maa ngi fii BGTV Géwël TV mooy boobu ñun ak yow tubaarkàlla ba ici repose tey maa la ko wax man Asta lu ma la wax rek takkal téere loolu tëgg dinaa ko couvrir loo woote bu soobee yàlla dinañ ko couvrir ñun waa BGTV ndax teraanga dong koy fay ngay sunu frère bu baax oyo fan yëpp maa ngi lay sonal ak ay appel mais doo tay beneen téléphone du sonal sax ñaari yoon da ngay jël li nga xam ne rek mooy appel bi waxtaan ak ñun ba tey nga dalal ñu sa biir kër di la jaajëfal bu baax a baax nag tey nag waagaan lépp lu ma tourné rek dama koy may tubaarkàlla Amet Ndiaye Amet Jën moo may jaay jën ku ne xam na ni man damaa bëgg marché borom marché Gueule Tapée kooku nga xam ne tubaarkàlla mu jaayal ci jën baaxul borom jën yi mag yi borom jën yi baax yi lépp loo bëgg luy jën bu baax rek doxantu ba fi nga xam mooy marché Gueule Tapée mu jaayal ay sëdd yi baax ay sompaat yi baax Amet émission bi tey lépp lu ma fi wax ak lu ma fi def yeg yaa ko moom di la jox nag di daje ba beneen yoon incha allah ci beneen daanaan beneen diwaan ak beneen artiste rek dëgg du neex waagaan ba beneen